Cheikh Ibra Fall nee na tappale ñetti fan la fan yu ko njëkk a defee fan yu ko ñëpp di xamee ak fan yu la ñëpp di bàyyee sëñ Bàmba nee na garabu finde ku ko jëmbat toog sa kër ga du la yomb waykat ba sëñ Mbay Jaxate wax ni waa ji yorum réew rekk jarta réew nee na loo yorum réew mujj di ab néew kuñ fi daa yeew muy dóore ko yeew nee na xëy nañu ko yeew suul ak a yeew moo tax Sërif Asan moom Cheikh Ibra Fall daan wax ni xeex da jarta def waaye boo demee ba di ko def na nga si boole Pastef ba ku la gis xam ne yaa ngay xeex. maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adduna dalay nax ni la lii moo war te loola warul nee na kuy warloog yow te moom warul dara ci boppam mooy adduna te du warloog yow dara dalay mujjee wor rek nee na bu leen yor jikkooy sondeel tàkk di leeral ñi la wër te looy gën a dem di gën a wàññeeku da ngay dem ba seey sag leer jeex nga fay. maam Cheikh Ibrahima Fall nee na boo demee ba sañoo bañ a màndi nee na na nga màndi ci julli ak wóor ak joxe sa alal ca yoonu yàlla ak di liggéeyal yàlla. nee na bu leen màndi ci màndital jigéen bu leen màndi ci nguur ndax boo leen màndee ci nguur li ngeen amoon lépp day xëy yàqu. Cheikh Ibrahima nee na kuy wut àndandoo bul ànd ak ña jaar ca ñal yi jaaral ca xàll yi waaye nee na bul fi bàyyi xàll wi mukk di jaar ci yoon woo xam ne xamoo fa mu jëm.